dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News dogalub tas conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales gi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye gontoo démb la yéenekaay yu bari xëyee Le Soleil ca la bokk booba lépp journal yéegal ñu ne député yi convoqué nañu leen cëb session gannaaw ëllëg alxamis journal bi ne njiitu réew mi jébbal na démb njiital assemblée nationale ab décret bu woo député yi ci session extraordinaire ngir ñu càmbar coppite yi bëgg indi ci constitution bi googa lépp coppite Le Soleil ne dul lenn lu dul tas conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales yor bi ne boobale projet de loi bu jàllee conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales alxamis la ñu leen di suul journal bi ne loola bu sottee nag fukki milliards ak juróom daanu ko récupérer ndax mooy li ñaari bànqaas yooye doon lekk ci alalu réew mi njiitu réew mi moom ndax dana am majorité bu ko may mu tas conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales googa laaj la bu la témoin samp journal bi ne waaye Bassirou Diomaye Faye taxaw na ci tas leen gannaaw ba mu tasee commission pour le dialogue des territoires tasu conseil économique social et environnemental googa ak au conseil des collectivités territoriales vox populi la mu ca xeeñcu neexu diggante nguur gi ak opposition bi yéenekaay bi ne faaw njiitu réew mi am 3/5 mu député yi maanaam député yi boo leen xaajee juróomi xaaj war naa am ñett ya ngir boobale projet de loi jàll député yi Benno Bokk Yaakaar yi nag ndax dañuy jàllalee càkkuteefu Bassirou Diomaye Faye googaam déet mooy li yéenekaay bi laaj ne waaye yàggatul ñu xam ci dara ndax groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar googa woote na réunion d'urgence ñeel ay député am tey ji ci ngoon kenn ci député yi Benno Bokk Yaakaar yooyu ca boobaleb yéenekaay nee na la koy xeeñ mooy ab piège politique maanaam dëgg sarax bu leen jiitu réew mi lalal ndax nee na Bassirou Diomaye Faye ak ñamu àndal jubluwuñu ci lii lu dul boole leen ak askan wi jaxase leen bu fekkee ne dañoo lànk wote boobale projet de loi buy tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental tax lii quotidien des ci di laaj ndax assemblée nationale dana topp Diomaye Les Échos mel ni ko am tontu li ndax ma nga ñuy xamal ne projet de loi booba majorité bi daf koy rejeté maanaam ñoom waa Benno Bokk Yaakaar duñ ko wote te Pastef mi nga xam ne minorité la ca assemblée nationale maanaam dooleem dafa néew ma nga yittewoo juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent député ngir boobaleb loi jàll député yi Benno Bokk Yaakaar yi ñoom Les Échos ne ña ngay organisé wu ndax woote nañu ndaje tey jii ci ngoon ngir waxtaane ci seen biir plan bi ñu nar a teg ngir riposte maanaam jàkkaarloog pexey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ji ñuy xamle it ca boobale bi yéenekaay ne liñ doon xaar mooy premier ministre mooma di Ousmane Sonko ñëw def ci déclaration de politique générale tasub assemblée nationale bi tribune daa mel ni ku ca gis loxol Sonko ndax ma nga naan Ousmane Sonko ci boppam moo bëgg a foqati li Benno Bokk Yaakaar yor yëpp laata élection législative yi président Diomaye moom teg na ca jéegu bu njëkk ndax convoqué na assemblée nationale alxamis bii ñu dëgmal ca boobaleb journal ñu naan Benno Bokk Yaakaar nag daa am intérêt woote bi lépp lu waat ndax bu ko deful waxuma la jaxaseek askan wi waaye njiitu réew mi sax mën na koo defewul lay ngir tas assemblée nationale googa laasit loola la wax waral mun a ca xëtam gu njëkk Diomaye piège Benno Bokk Yaakaar maanaam président Diomaye lalal na ndëgg sërëx waa Benno Bokk Yaakaar ci tasuk HCCT ak conseil économique social et environnemental googa waxtu woowa boobale bi yéenekaay naan ñu APR moom bokkuñu la ñuy wax ci kuréel gu bees gi libéraux ak démocrates yi taxawal ca boobaleb journal administrateur u parti ba di Mayel Thiam ma ngay dànqaafu ñépp ñi nga xam ne dañoo dem bokk ca boobaleb kuréel yóbbaale fa turu APR mu ne APR demu fa yónneewu fa ndax am na lu ko doy sëkk ñamu àndaloon ca Benno Bokk Yaakaar gee ña ngay xaar ñu xayma élection présidentielle bi ñu demoon kon talu ñoo soobu ci leneen lu dul loolu ku ca dem mu ne sa bopp nga ca demal waaye bu ca yóbbaale APR lëkkaloo yooyey am ci wàllu politique Walf Quotidien gis na ci la ñu toll muy le temps des grandes alliances jëm ci élection législative yi ñu jàpp ne danañu ko tëgg du yàgg dara enquête naan yooyu la législative fi mu ne recomposition la forcé gaañi faaw ñu tëggaat langue politique bi APR yéenekaay bi gis ko muy janook ay jafe-jafe yu metti bokk ci ay wuute yu am ci seen biir ba ci ñenn ñu génn parti bi Ousmane Sonko moom ma ngay natt ndax Pastef dafay dem ci coalition bu yaatoom déet Khalifa Sall moom ma ngay xool nu mu yaatalee géewu parti socialiste ngir am ñum lëngool ñu bees maanaam tëgg yeneen alliance yu ñuy demee ca yooyale élection moom Khalifa Sall ak Idrissa Seck lañu fekk ci xët gu njëkku la mandat boobale bi yéenekaay naan seen tekkaaral gannaaw élection présidentielle bi jaaxal nañu bari journal bi ne te ñii bokk nañu ci opposition bi war a janoo nguur gi fi ne tey nguur googa li tax mu war a gaaw ci tas assemblée nationale tëgg élection législative yu bees l'info ci la xëy journal bi ne bokk na ci li war a tax njiitu réew mi ñamu àndal baral jéego risque yi ñu mën a janool ci lu ñu gën a yéex a def élection législative yooya bokk na ci vote sanction yi nga xam ne mën na leen a dab lu ñu gën a yéex a tëgg yooya lépp élection législative journal bi ne ndax am na ñoo xam ne frustration la ñuy jëlee ci nguur gi am ñeneen ñoo xam ne lañ ca leen sentu gisuñu ko ñeneen it seen xel mën a teey ci jéego yi ñu njëkk a teg ak yenn mbir yu ñuy dégg ci ñi bokk ci booba lépp nguur genn ci coow yooyu tribune ca la xëy muy coowal ONAS gi yéene kaay bi ne teeree na assemblée nationale ndax député Moussa Diakhaté
sàkku na ci président assemblée nationale ñu ubbi ci enquête parlementaire ba xam fan la dëgg féete ndax milliards yi askan woowu faaw ñu xam fu mu dugg faaw ñu xam fu dëgg féete diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye. Vox Populi ne bu weesoo commission d'enquête parlementaire booba pétition ba it ma ngay gën a am doole. journal ba ne pétition baa ngay riir ba ci ruq-ruqaati assemblée nationale rax ci doole borom pétition yooyu yéeni kaay bi ne danañu dem porter plainte ci parquet financier. waxtu woowa libération di du yëgal ne njiital parquet bu Ndakaaru jot na leen ngay démb Ibrahima Ndoye yéeni kaay bi ne toog na ci palaasu procureur am moom procureur libération ne ku mayewul tey jii danañu ko yóbbul ñañu njort ne ñoo def ñaawteef gii di faat Abdoul Aziz Ba di Aziz Dabala ak ka mu nekkaloon ca appartement ba ca technopole di Waali. journal bi ne gannaaw ba enquêteuru dik yooyu defee seenug liggéey ba noppi la ñu jàpp mooy association de malfaiteurs maanaam ay nit yu lëngoo di defi ñaawteef juróom benn ci juróom ñaar yenu teg loxo yéenekaay bi ne ca parquet Pikine Guédiawaye danañu leen fa defeere tey association de malfaiteurs assassinat avec acte de barbarie vol aggravé et complicité la ñu leen di toppee juróom ñaareelu nit ba ñuy topp ca moomale mbir di ko wër ba tey muy Fallou Diop journal ba ne mu ngay wër loog enquêteurs yi. l'observateur ca moomale mbir dikk ci li mu tuddee liaison dangereuse maanaam lëkkaloo yu garaaw a garaaw journal ba ne ñu njort ne ñoo def joojalib ñaawteef ab groupe la joo xam ni defkati ñaawteef lañu waaye par ñaar ñooy liggéey yéenekaay bi dugg ak ñun ca confrontation yi amoon maanaam ba ñu leen dajalee di leen laaj ñuy tontu way jur Aziz ak Wali it yéenekaay bi ne enquêteurs yi déglu nañu leen yooyale enquêteur u dik journal bi rafetlu seen liggéey ci ni ñu càmbaree mbiri ba lijjanti ko ci diir bu gàtt journal bi noppi ca loola topp ci tànku Nabou Leye dellu si waat ci dundam gi yëngu lool bi wax ci teel a am doomam waaye itam ni mu tegee woon tànk ci podium yeeg téléfilm yi léegi ko jamono jooja naan ñu TikTok moom la fay am comme film njeel mbiram Aziz Dabala yéenekaay bi ne enquêteur en ligne yi maanaam ñi nga xam ne ci internet bi la ñuy nekk danañu def luy tolloog téeméeri live ci TikTok bés bu jot njëriñ ak ngànte yi ca mën a judd booba lépp yéenekaay ma nga cay wax waxtu woowa Bah Diakhaté di wax ci Le Quotidien gannaaw ba mu génnee kaso mu ne mooy prisonnier politique bu njëkk ci nguur gi nga xam ne mi ngi yànq mu ne itam janoo naa ki responsabilité am ci kanamu juge ak histoire ndax nee na ku am ngor dëgg doo fi ne di làqatu ci ginnaaw yu maladie imaginaire maanaam ñu tëj la kaso ngay wax waxi feebar ak wopp gu la fa tee tëdd Air Sénégal moom waxuma la tëdd waaye ci xalangu la jëm bés bi le jour di ñu yeggee suppression ligne yi mu def ne gannaaw Dakar New York Air Sénégal yi tëj na li ñu Afrique centrale ña doon tukki foofa yëpp yéenekaay bi ne dañu leen di wàññi delloo leen seeni koppar seen partenaire ya nekk ca Cameroun ak ca Gabon ña ngay ñaawlu doxalin bu bees woowa direction générale bi jël di dakkal fa dem géeg dikk gi jublu Maroc Alioune Tine mi mel ni ku jublootul dara Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye Moustapha Sarr koy tontu ca boobaleb yéenekaay naan mbetteel la am ci Alioune Tine ak ni muy doxale ne liy dëgg nag mooy Ousmane Sonko mii rôlam képp lay doxal wuuteeg premier ministre yi ñu fi daan am nga xam ne dañuy topp ci ginnaaw président rek lu mu wax ñu ne ko gonga président Bassirou Diomaye Faye moom Sud Quotidien di ñu xamal boobale jamono ne waa Sédhiou ña ngay sàkku ca moom ndimbal ndax la fa njiitu réew mi fi ne woon Macky Sall jëloon ab dogalu def ca conseil des ministres décentralisé yu 2015 ak 2023 neenu ba tey gisaguñu ca yu baree bari te koppar yee ñu ko war a liggéeyee neenu génnee nañu ko waral ñuy sàkku ndimbal ci moom Diomaye ngir stade régional ba yegg waaye centre culturel régional bu Sédhiou Sophie Zinga si waxtu wala mandat mel ni ku naan ñamu jiite ca abdaam mën nañoo xaar ci moom lu bari ndax démb ba muy jokkalante léegi ka mu fa wutu wax na yéeneem di indi doxalin wu bees yokk doole itam artisanat ñu jeexal ak artiste bi di Sidi Diop Le Quotidien nañu àtte nañu ko démb lañu ko mujjee toppee mooy dawal te amul permis alamaan nañu ko fanweeri junni yu mu war a fay ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kenn ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.